أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube yi di yaatal xeltu yin ak Mouhamadou Diakhaté TV assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaayu weccoo xalaat. tey nag dañoo bëgg a jàngat as-sab'ul mubiqaat muy les 7 péchés fatals ginnaaw ba ñu jàngatee les 7 péchés capitaux yi nga xam ne ñi ngi ko tibbi woon ci religion chrétienne. waaw tey nag ñu bëgg a mottali indi as-sab'ul mubiqaat muy les 7 péchés fatals yi nga xam ne dañ koo bëgg a tibbee ci religion musulmane pour wane ne rek entre religion révélée yi complémentarité rek moo ci war a mën a am nga xam ne téyeel sa diine téyeel sa ngëm-ngëm waaye jàppal ne mboolem lu baax ci diine kaneen ka su dee diine ju cosaanoo ca borom bi la rek subhaanahu wa taala mën nga koo jariñoo. su boobaa loola dana nekk facteur de paix et de cohésion sociale ñuy dund ci respect mutuel nga xam ne kenn ku ne di nga gëm li nga gëm waaye doo offensé kenn ci gëm-gëmam wala ngay profaner sacralité wu diineem. L'islam nag am na benn spécificité muy dafa nekk une religion de synthèse dafa ñëw pour tënk mboolem li baaxoon ci diine yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. looloo tax nag lépp lu baax rek ci diine yi jiitu woon te ñu nekk ay religion révélée wala religion céleste mën nañ ko jariñoo ci cadre l'islam. mbokk yi as-sab'ul mubiqaat an abi hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal ijtanibu as-sab'al mubiqaat qaalu ya rasulallah wa ma hunna qaal ashirku billah was-sihr wa qatlu nafsi allati harrama allahu illa bilhaq wa aklu riba wa aklu maalil yatim wa tawalli yawma zahaf wa qadfu almuhsanati almuminati alghafilat muttafaqun alayhi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen samay ñoñ yéen ñi ma bokkal diine jii di lislaam yéen samay àndandoo ngalawaay moytu leen juróom-ñaari bàkkaar yii di alagaate muy les 7 péchés capitaux yi nga xam ne su nit ki de nekkee di def yépp wala mu ciy def benn su ko tuubul ba faatu dey bu ko yërmande yàlla dabaatalul ak njëggalam mën naa mu am ay coono ëllëg. ñu ne ko yooyu yan la mu ne bi ci njëkk mooy bokkaale yàlla ndax yàlla am na loo xam ne moom rek moo ñu ko manal am loo xam ne moom rek moo ñu ko sañal. xam ngeen ne ñenn ñi nga xam ne ñooy jàngale tawxiid xam nga diine ji nag dafa am ay kuréel yu bari muy ay obédience. am na ci ñoo xam ne dañuy jàngale tawxiidul rububiya tawxiidul uluhiya tawxiidul asma wa sifaat. donc rububiya nag mooy li nga xam ne yàlla rek moo ñu ko manal. uluhiya mooy lim ñu sañal ndax bu ñu wax rububiya ci wàllu yàlla dañ naan moom yàlla mooy alxaaliq alraziq almuhyi almumit almudabbiru li shu'unil xalq. yàlla rek moo sañ a bind, yàlla rek moo am prérogative joxe wërsëg, yàlla rek mooy dundal mooy faat te mooy doxale àddunaam nu mu ko neexee mooy gérer di manipuler ay jaamam nu mu ko neexee. loolu mooy rububiya. uluhiya nag mooy lim ñu sañal muy ginnaaw moo ñu mënal nag par conséquent sañal nañu ñu di ko jaamu bañ ko bokkaale ak lenn bokkaale nekk lu dangereux ndax yàlla ne woon na la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. képp ku bokkaale li nga defoon ci lu baax yépp perte nga ko ëllëg yowmal xiyaam doo ko mën jariñoo. ndax xam ngeen ne kuy root ci soobu xar wala paan bu bënn coono baay bëri ak bërëb bam nekk tooy xépp waaye du yóbbum ndox wax dëgg yàlla. kon nag kiy bokkaale yàlla mi ngi mel ne kiy root ci soobu xar wala paan bu bënn. alors moo tax nag saa yu nit ki juumee ba jàpp ne kenn mën naa bind kenn
wala kenn mën naa faat kenn wala kenn mën naa joxe wërsëg wala mu xañe ko wala kenn mën naa doxal àdduna bi ku dul yàlla rek su boobaa bokkaale na yàlla ci cadre li mu ko manal ci cadre li nga xam ne moom dong moo ñu ko manal muy ashirku fi rububiyya waaye saa yu nit ki jëlee benn jaamu yàlla goo xam ne yàlla rek lañ ko war a defal mu féetale ko keneen ku dul yàlla wala laneen lu dul yàlla bokkaale na yàlla bokkaale boo xam ne day dugg ci cadre li ñu yàlla sañal muy ashirku fil uluhiyya waaw ndax dane woon qul inna solaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu ba aaya ba jeex donc kon julli yàlla rek lañ ko war a defal saa yi nga ko defalee ku dul yàlla rek bokkaale day dugg woor noonu rendi loo xam ne dañ cey jublu ak jaamu comme xaru tabaski yeeg haddu yeeg genre yooyu yàlla rek lañ ko war a defal mais moo tax saa yu nit ki juumee bay rendil ay xërëm wala ay tuur wala ay genre sacrifice yooyu bokkaale day dugg waaw kon yooyu nañ ko gën a bàyyi xel dundal ak faat yi tam yàlla rek moo koy def mbokk yi kenn ku ne xam na ne nit ki nga xam ne rek dafa tabax këram créer famille am di joxe dépense ñu cee añ ak reer ak ndékki di xottil njaboot gi di leen wutal ay dàll di leen fayal seen scolarité loolu mu leen di defal saa yuñ juumee ba koy sante kaneen yow sa papa moo lay xottil di la jox lekk di la jox naan di la wutali dàll di la fayal sa scolarité boo feebaree mu faj la nga juum ba naan diw de moo ma taxawu tudd kaneen ku dul sa papa diw de moo tax may sol yére moo may xottil moo may fayal sama scolarité moo may wutali dàll te sa papa taxaw xam xel ne diw mee ngay sant defalu la tus li nga koy sant yëpp moom sa papa moo la ko defal xam ngeen ne sa papa dina mer ginnaaw nag papa bi ji nga xam ne nag moom intermédiaire la ci sa digg ak sa borom nde lim lay defal yëpp ci yàlla la jóge saa yooyu juumee ba lim lay defal yàlla di ko jaarale ci moom nga sant ci kaneen ku dul moom day mer rawatina yàlla donte yàlla nag kenn mënu koo jariñ kenn mënu koo lor waaye waxin la kon bokkaale mi ngi noonu mooy bàkkaar bu njëkk bi ci as-sab'ul mubiqaat muy les 7 péchés fatals bu ñaareel bi mooy lan mooy as-sihru muy njibar nag ni ma la ko mën a misaale ci lu gàtt seytaane xam ngeen ne day opposé yàlla léegi nag bu ngeen di xool ci société yi produit yi ñuy teg ci marché bi am na yoo xam ne ay original la am na yoo xam ne ay contrefait la maanaam contrefaçon la daal léegi nag seytaane comme day wujjeeg yàlla lépp loo xam ne yàlla da koo teg muy jumtukaay bu ñuy doxale suñ digg ak suñ borom ngir jaamu ko wala mu nekk jumtukaay bu ñuy doxale suñ digg ak suñ borom ngir sàkku ci moom li ñu bëgg mu nekk lu original moyen bu original seytaane day indi contrefaçon ba xam ngeen ne moyen bi yàlla indi pour ñu koy doxale suñ digg ak moom ngir sàkku ci moom li ñu bëgg mooy ñaan mu nekk moyen bu original seytaane nag dikk nañu bu leen jaare ci ñaan di julli ay ràkka ginnaaw ba ngeen laabee tàllal seeni loxo borom bi di sàkku ci moom li ngeen bëgg wala ngeen di jàng alquran wala ngeen di utiliser benn ci azkar yi ñuy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal pour jublu ci ñaan mu ne ñu loolu dafa yéex am na lu ko gën a gaaw demal ca kee mu fasal la wala mu defaral la dara ci béjjën bi soxal la ko wala mu defal la dara ca yax ba wala ca sunguf yu kenn xamul nga dem ca kooka gëm ne moo gën a gaaw yàlla léeg-léeg sax kooka doon koy lor koo xam ne day def loo xam ne da caa jublu faat bakkan wala tàqale kook liggéeyam wala mu fekk ñu doon ànd juboo mu xàjjale leen wala tàqale nit ak sagoom yooyu yépp da ciy am kooku mooy njibar waaw bokkut ak nag kii ñaan ci alquran wala muy wax yu baax yoo xam ne amul lu bon amul bokkaale yàlla waaw bokkut ak itam tradipraticien bi muy kii pajum cosaan ci ay reen ak xas ak yooyu taxul ñuy wax waaw waaye mbokk yi léeg-léeg itam ci njàngalem lislaam ñu tegal ñu solaatul istixaara muy julli goo xam ne xam ngeen ne mbokk yi jullit bi amul luñ koy tegal ci lislaam mu nekk lu wér loo xam ne dañ cey jublu muy xam lu ñëwagut ndax kenn amul intérêt ci xam lu ñëwagul qul laa yaalamu alxayba illa allah qul law kuntu aalamu alxayba lastakthartu min alxayri wa ma massaniya suu waaw
donc musulman bi jullit bi amul intérêt ci xam lu ñëwagul waaye nag li mu am intérêt mooy loo xam ne su ko jëfandikoo ci kàttanu yàlla du dugg ci lu ko dul jig du dugg ci lu koy jural récc moo tax ñu la saa yooyu bëgg a jënd kër wala ngay bëgg a takk soxna wala ngay bëgg a dugg ci liggéey wala ngay bëgg a jënd waruwaay wala daal projet booy bëgg a dugg te xamoo ba xam boo ci duggee dina la jig wala du la jig jumtukaay bi ngay jëfandikoo ngir yàlla xirtal la ci lu lay jig nga xam ne bu fekkee lu la nar a jig la yàlla dina ko sottal bu fekkee du la jig yàlla du ko sottal kooku mooy salaatul istixaara kooku mosoon nañ koo jàngale ci ay jotaay. léegi nag seytaane indi na contrefaçon ba muy lan muy seet gisaane ne la waaw ay julleeg waaw di xooloo yàlla yooyu daal day yéex demal ca kee mu xoolal la ca ndox ma wala ca petaaw ya wala ca tomb ya wala yu mel noonu yooyu yépp nag tabaarakallaahu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njàngaleem da ko boole ci les péchés fatals kooku mooy ñaareel bi. ñetteel bi mooy wa qatlu nafsi allati xarama allahu illa bil xaq muy faat bakkan boo xam ne amoo droit ci faat ko ndax léeg-léeg nag nit def loo xam ne day jar faat waaye su ko deful day dugg ci cadre la yàlla waxoon wa man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ard fa ka annama qatala annaasa jamia wa man axyaaha fa ka annama axya annaasa jamia képp ku rey bakkan bu innocent bakkan bu nga xam ne deful luñ ko war a reyee am na yoo xam ne ku ko def dañ ko war a rey par exemple tey ki faat bakkan dañ ko war a faat ki faat bakkan te tey ko waaw wala ki nga xam ne xëy na dafa nekk ci sëy muy góor gi am soxna wala jigéen gi am boroom kër dem di mooy ak kaneen waaw kooku xëy na dañ ko war a rey mais bu dul daal ci cadre bu légal képp ku faat bakkan day mel ni humanité bi yépp la faat ndax humanité yépp dañu war a def benn bloc di dund ci dans une parfaite solidarité ba nga xam ne képp ku ci rey kenn rek danañu am yëg-yëg boo xam ne day mel ne ñun ñëpp la porter préjudice ñun ñëpp la lor waaw waaye daal képp ku faat bakkan bu innocent mbokk yi sa kër gi rek télé bi nga jënd teg ko fa wala rajo ba wala sa portable bi wala garab gi nga jëmbat ku jiwoon ba toj télé ba wala mu xar sa portable wala garab gi nga jëmbat mu buddi ko faaw nga jàmmaarloog moom tamoo ne yooyu yëpp ay bien la yoo xam ne yàlla dala koo dénk rek kon rawatina nag yàlla mi bind teg nga xam ne li mu bind moom da koo moom yàlla kenn dénk ko mais lu mu moom la nga juum ba yàqal ko ci lenn loola ak tooñ mënu koo féete kaw yàlla di faat ngay jéem a sabab luy rey loola baaxul moo tax yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole ko ci les péchés fatals kon mooy ñetteel bi. ñeenteel bi mooy wa aklu riba muy lekk riba mooy bépp anam boo xam ne danga ciy sàkkoo alal ta nekkul anam bu lew bu dagan maanaam daal booy wut alal daal wut ko ci voie bu légal mais soo ko jaaralee ci voie bu illégal moo xam ay këpp kees la dugg ci scandale financier détournement des deniers publics dugg ci escroquerie dugg ci arnaque dugg ci blanchiment d'argent wala dugg ci sax ay contrefaçon dugg ci di commerce nga di ci dugal ay tappale soit la ngay natte pot ba nga dugal ca loo xam ne day gaaw a fees wala balance ba nga cay def loo xam ne day gaaw a balancé wu wala mu gaaw a daanu yooyu yépp ci xeetu riba la donte nag question wu riba am na ñu ko maîtriser bind ci lu yaatoo yaatu tabarakallahu ñoo koy gën a détaillé waaye daal bépp alal boo xam ne nit ki da koy sàkku ci voie bu na nekk ci voie bu légal na nekk ci voie bu légal mais saa yu duggee ci l'illégalité rek su boobaa riba day ñëw te su boobaa day bokk ci péché fatal yi waaw kon mbokk yi ashirku billah mooy bu njëkk bi muy bokkaale yàlla sixru mooy njabar mooy bu ñaareel bi rey bakkan te tegoo ko ci yoon mooy ñetteel bi ñeenteel bi mooy lekk riba mbokk yi ñu ñëw ci juróomeel bi mooy lekk alalu jirim nag mooy ku ñàkk baay baayam génn àdduna te majeuragul kooku xam ngeen ne mën a guta gérer alalu boppam kon nag ki ñu dénk alalam muy nijaayam bi wala tantaam bi wala bàjjanam bi wala sax
baay tëxam bi li ñuy wax oncle paternel voilà nañ ko sàmmal alalam ba mu ñoŋ s'il le faut sax ñu investir ko fu nga xam ne day yokk ba nga xam ne su demee ba màgg dina am valeur ndax léeg-léeg nga gis somme boo xam ne boo ko dencee fii ak juróomi at rek valeur ba mu amoon mën naa gën a wàññeeku waaw moo tax di ko investiral sax ci loo xam ne day gën a yokk ba su màggee mu mën koo gën a jariñ loolu sax bu mënee am mooy gën waaye daal bu ko jëfandikoo moom ci sa njariñul bopp ba bu màggee du fa fekk dara wala lam fay fekk du ko mën a jariñ nam ko war a jariñee ndax la ma waxoon rek ne wal yaxsha alladina law taraku min xalfihim durriyatan diaafan xaafu alayhim falyattaqu llaha wal yaqulu qawlan sadida kenn ku ne xool ko ci sa bopp rek kenn ku ne buggoo nga génn àdduna bàyyi fi njaboot gu sew bàyyi leen fi alal kaneen nax leen ba lekk alal ja ñu màgg duñ fa fekk dara toroxtaange googu kenn yéenewu ko sa doom kon nag bul ko yéene doomu jàmbur waaw kon kooku mbokk yi mooy juróomeelu bàkkaar ci péché fatal yi mbokk yi ñu ñëw ci juróom-benneel bi muy wat tawalli yawma zahaf muy daw xare waaw xam ngeen ne réew moo gis danañu teg ay mécanisme de protection mécanisme de sécurité muy jumtukaay yoo xam ne kaaraange dina am xam ngeen ne les forces de maintien de l'ordre et de sécurité muy way takk der yi sàmm kaaraange mënuñoo ñàkk ci dëkk moo tax nag saa yoo opté pour dugg ci wàllu armée saa yoo opté pour bokk ci homme de loi yi na nga fexe ba mën a assumer responsabilité boobu na mu ware waaye ñu teg la ca front ya wala ñu yénn la ca mission mu metti rek nga ne da ngay daw loola nag wax dëgg yàlla gënul waaw ndax su boobaa day mel ne da ngay poser acte boo xam ne day indi menace ci sécurité wu réew mi loolu lu jar a bàyyi xel la waaw kon kooku mooy daw xare kooku baaxul déedéet waaw mbokk yi dernier bi te mooy juróom ñaareel bi mooy wa qadful muhsanaati al mu'minaati al ghafilaat lu jara bàyyi xel la muy lan fekk jigéen gu nekk ci sëy am boroom kër am jëkkër nga naan ko yow de yemoo ci sa jëkkër da ngay taxawaalu di sëy ak góor yu la lewut loola moom xéexée yombal nañ ko lool nag gis naa soxna si diw sa kay waaja yóbbu na ko ca 4x4 ba kay waaja yóbbu na ko ca hôtel ba wala auberge ba wala këram taamuñ ci dara lu la leer mbokk yi xanaa xamoo yooyu nga teg ci sa bët sax carrément taxul nga sañ koo wax déedéet ndax yàlla dane woon walladina yarmuuna al muhsanaati thumma lam ya'tu bi arbaati shuhadaa fajliduhum 80 jalda waaw yooyu donte ñàkk wax moo gën waaye fi ko nit ki sañ a waxe mooy bu fekkee bu ko waxee mën naa indi ñeenti seede yu ko mën a seede waaw waaye maa gis diw muy moy maa gis diw mee de mu ne fa ñukku jëkkëram di sëy ak yeneen góor di moy ak yeneen góor ñu ne la waaw ba nga ko gisee yow ak kan ak kan la nga ne man dong la ñu ne la waaw kaay yow kat da ngay yàq der kon su boobaa dinañ la dóor juróom-ñett fukki yar waaw kon bala ngaa sañ a tuumaal benn jigéen ak mooy yàlla wala njaalo maanaam jigéen gu nekk cib sëy am jëkkër nga koy tuumaal ne day séq ak yeneen góor bala nga koo sañ a wax te benn ngaañ du la ci fekk yenn daan yenn sanction du la ci fekk mooy su fekkee mën ngaa indi ñeent ñu ko seede waaye man dong wala man ak Ablaay dong loolu doy de su boobaa dañ lay dóor juróom-ñett fukki yar mbokk yi kon mbir yaa ngoog mooy as-sab'ul mubiqaat les 7 péchés fatals waaw boo xoolee niñ ko limee indi na yoo xam ne suñ ko respecté environnement spirituel bi du am benn pollution muy suñ digg ak yàlla dina sell gu nga xam ne yàlla duñu mere waaw dinañu am pureté spirituelle muy lan buñ jaamoo yàlla bañ koo bokkaale ak lenn moytu njabar kooku moom wax dëgg yàlla day indi ak cellte ci environnement spirituel bi muy benn
ñaareel bi mooy suñu moytoo rey bakkan gisoo de suñu moytoo rey bakkan boo xam ne teguñ ko ci dëgg su boobaa lu muy indi day indi stabilité waaw muy dinañ am dund gu dal nekk ci jàmm. beneen bi itam mooy suñu moytoo lekk riba moytu lekk alalu jirim danañu am koom-koom waaw danañu am maanaam balance économique bi dina nekk balance bu stable danañ am koom-koom développement itam dana yokk ndax kenn ku ne xam ne réew moo xam ne dafa bari ay détournement alal yooyu nga xam ne moom la ñuy détourné suñ ko tegoon ci yoon rek ñu bëree bëri danañ ci mën a amee liggéey projet yu bëree bëri dana ci mën a taxawe waaw gisoo de waaye beneen bi itam mooy suñu fexee ba képp koo xam ne da nga opté nekk homme de loi nga assumer sa fonction comme ni mu waree su boobaa itam réew moomu dina am sécurité dinañ mucc ci ay guerre ak i conflit yu kenn xamul. beneen bi itam mooy suñu fexee ba kenn ku ne looy wax na doon lu la leer su boobaa itam danañu jàmmoo ba nga xam ne bañante ak noonoo du am ci société bi. kon boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki 7 péchés capitaux yi lii rek la dañuy indil ay jumtukaay ay garde-fou yu nga xam ne suñ ko respecté danañuy jubóog suñu boroom danañuy jàmmoog suñu moroom jàmmoog suñu moroom te itam danañu fexe ba intégrité physique gu nit ñi dana ñoŋ intégrité morale nit ñi dana ñoŋ nga xam ne du ñu poser benn acte boo xam ne day nekk de nature à porter préjudice waaw wala de nature à atteindre l'intégrité physique de l'individu ou l'intégrité physique morale de l'individu waaw ndax xatlu nafs faat bakkan suñ ko moytoo kay wax dëgg yàlla danañu sàmm intégrité physique gu nit ñépp waaye itam nettilil sa moroom lu la leerul suñ koy sàmmee ñun ñépp kon kay danañuy ñoŋal intégrité morale nit ñi jeex na kon environnement spirituel bu ñoŋ économie bu ñoŋ intégrité physique ak morale bu ñu respecté waaye itam société bu nekk ci jàmm yooyu daal moom la ñuy mën a tënk ci bu ñu respecté juróom-ñaari yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne mooy as-sab'ul mubiqaat muy les 7 péchés fatals mbokk yi ma limaat ko ci façon bu tënku bi ci njëkk mooy bokkaale yàlla bu ñaareel bi mooy njibar bu ñetteel bi mooy faat bakkan te tegoo ko ci yoon bu ñeenteel bi mooy lekk riba bu juróomeel bi mooy lekk alalu jirim bu juróom-benneel bi mooy daw xare bu juróom-ñaareel bi mooy tuumaal jigéen gu nekk ci say njaalo ak mooy ak góor gu ko lewul te tegoo ko ci ay preuve yu leer naññi yàlla na yàlla defal ñu jàmm defal ko ñëpp ñu ngi bàll ñëpp xàq di ko baal ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أعوذ بالله